Al-Sami Al-Alim min asari syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa aswajihi wa surriyati wa man tabi'alahu bi izzan ila yawmiddin wa ba'du. Kena bunyi santi yalla julli ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñi ngi nuyu mborom yi yeb kenn ku ne sa tour ak sa sante di nuyu borom dekk ak imamu dekk bi goor ak jigen di nuyu wa dekk bi nak dama fi yore mam ak nijaay sama dekk ak mam la kon kenn ku ne fekk na la fa nga tok jox la ci rebi bu baakha baax di nuyu serigne abdourahmane mom mi nga xamne mom lañ tuddé bis bi mu taral ko ci bëgg Seydi Alhaji Omar ndaw taral ko ci xam xam nata ko ko gis rek mu ci yoon wi ta du qadimu ta ki ud yalla do qadi di ci tek delegation bu mu and ak ñep ak Cheikh Tidiane Gay mi nga xamne fo gis Abdourahmane bo gesto gis ko ci pegam ñaar buñu bokké lañu wut duñ takalé ko mborom yépp kenn ku ne sur ak sante kenn ku ne yaangi bayiko ci gox yu takalé ko ngir magal rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki nga xamné gox yépp lëndamoon na kenn ñi mur fa kan moko léral moy rasulullah sallallahu alaihi wasallam modo so mam nako anara wajhaka afaq wa amkinatan sakaram gi mo leral gox yep leral place yi ben jëm lañu yalla jox joxon ñuko mi suñu buntu texé mi Seydi Alhaji Omar ndaw ku bëgg texé ku ne da nga daw jëmal ci Seydi Alhaji Omar ndaw waye mom lam lam ñaan moy ñaan guron Sayyidina Yusuf alayhi salam di ñaan dafa wax yalla nako tawafani musliman bil hibbi mujtami'an wa mudqalan jannata kon julit bu ne war na ñaan yalla de ci muslim nek julit Sayyid Alay Mor ndaw mo wax yalla nako tawafani musliman bil hibbi mujtami'an wa mudqalan jannatan yent yalla Yusuf rabbi qara'tani min al-mulki wa 'allamtani min tawil hadis fatir samawati wal ard anta wali fi dunya wal akhir tawafani musliman so man fekko fi nako tawafani musliman bil hibbi mujtami'an rayma man de ci dini islam waye nak na dajje mustafa sallallahu alaihi wasallam kon ñun serigne dañu dégg ñaari bëy ci nasatul ikhwan ci lay wax ko firiko yem fofu naka da gudi Seydi Abdourahmane sa wax ji dafa laaj tafsir dafa laaj dégg wa daawi man lahsuhu bil qalbi mustamtiran li yumnihi bil hubbi sama mam ne na nga sax di gemadugu sa serigne bon wete ak nga nek ci bin mbolo serigne bi waru takali ko yow wa daawu man lahsuhu bi qalbi sa xol bi waru feex ci gis Seydi Alhaji Omar ndaw nim nek nga mouridou sadikh dama ne yow mu nek mouridou sadikh ñaari suhba mu xam subatu suluk ak subatu mahabba
subdu sulu bu nek ci sa xol bi do gestu do aliyar amaser ngay def te sa beut bi iqbalu kulli ilaham sa cheikh murabi kess ngay jakarlo koku ñep ngay ray taxawal ko mi sayyid araju umar ndaw nem subatu sulu mo nek ci yaw waxuma subatu mahaba moy da ngay bëgg tay sayyid araju umar ndaw nga gessu keneen xol ki xol xole xol kele da nga xam ci barke way do haga ci yalla subhanahu wa ta'ala bo duggul ci dairatu subdu suluk do xam wusul bu ñu bëgge bok ci bir alaymu rabbi waxna nawirna rabbi arwa antu wasiluha ila al maharifi da ngay duggu ci dairatu subdu suluk mustamtiran li yumnihi bil hubbi sama mam ne nangat sakko tawlu nangat sakko tawlu barke serigne bi nokay sako tawlo moy nga bëgg serigne bi boko bëggul barkem muntu wacci sa kaw way sama mam ne yow mu nek nak sobutu solo wala tu hasir hasidan wa karihan neena yi stale bi bul handak ki hayale ci serigne ban talebe mo doyedi di handa ki hayana serigne so mamne wala to hasir hasidan bur anana ki hayana serigne bi wakarihan kusib serigne bi bur handak mom muntaqidan ki dengir serigne bi bur handak mom muhtaridan ki gar serigne bi bur handak mom wataiha ki ñakro serigne bi fayda bul hand ak mom deglu serigne bi lu wax bul angelo ki hiyane serigne bi bis bo toge am ki hiyane serigne ay mor ndaw mi wax jugo rombu ko wey bokku len nanu way bokku len ndap mu len bokku ñaari kuy duñ bokku ndap dakh ko saniko kusib serigne ay mor ndaw bul togom mom ki dengir sidi hay mor ndaw bul togom mom ali be jefele digal moy deri seyntan nabi fakhir jor falam talib be jefele ya tanabi yangudu digal moy deri sidi ala bo lañuy wey fakhel jor xolam aha nga fay ya ta fay am jeriñ fa ngay def bi yeeti di tok ay mokam aha bo bu and dor yow wutal ko yeyo loxoy ci kaw sa bor yow na don kuy sa kem bo bu and dor na tante birit ko moy ci dalay war naw na don kuy sa kem bo bu and dor yow wutal ko yeyo kagay wax sa bor yow na don kuy sa kem ha ben beuri ci lay tej señ bi ben beuri rek wa ahdini kull sa'in kunta turisuhu ay badakal qur kull sa'in deng señ bi lu utiliser fofu kullu kulliya ak bahdiya bokuñ kull sa'in la wax lepp lo xamanteni dang ko dono salihini dono loko sadiqini dono loko waliwi dono loko ahtabi dono loko ahwasi dono loko awtadi nuje bawi nuko bawi dajale ko mun silay war nga joxmako wassalamu alaykum wa rahmatullah